ci ngeen jëf mbokki Sénégal mbokki bitim réew asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakatuh en di ko suivre lamb actualité lamb te di ko suivre ci télévision bu mag bi nga xam ne moo di Bawal TV lundi le 21 décembre ci atum 2020 ñu xëy ñëw ak yéen ci journal sunu lamb fekk di fay affiche am solo moom Bamba Mbuub président fil la mu xam ne moom moo di jeunes yi nga xam ne dañuy dem foofee nga xam ne moom moo di ci réewum Europe day mën na ñoo toog fii nga xam ne moom moo di ci Sénégal ngir man fee ji ma am loo xam ne ni daañu ko réussir waaye ki nga xam ne ni moom moo di président fédération gambienne de lutte ki nga xam ne ni moom moo di candidat bi di Jamaïcain moom ba mu déposé li nga xam ne ni moom moo di candidat tiram foofee nga xam ne moom moo di ca Gambie dañu ko rejeté moom Jamaïcain waaye démarrage des activités sport yi day lambu di laaj ndax ki nga xam ne ni moom moo di sunu lambu di laaj ndax lambu ji mën nañ ko organiser sans mu ànd ak li nga xam ne moom moo di supporter ndax lambu mën naa doon huis clos waaye ki nga xam ne moom moo di Gaston Mbengue Gaston xaali moom day d'accordul ci loolu nee na loolu mënul nekk ndax loolu do solution waaye ki nga xam ne ni moom moo di Fallou Ndiaye la mu xam ne moom moo di ñu organiser ko te respecté li nga xam ne ni moom moo di mesures barrières yi moom Fallou Ndiaye loolu la xam ne waaye ki nga xam ne ni moom moo di Reug Reug promettre ki nga xam ne ni moom moo di Gouye Gui la mu xam ne moom moo di combat bi dox ci diggante ma Gouye Gui dina ko bëreloo te dina ko xeexloo boo mooy tuulee sax mën nañu caa yaakaar li nga xam ne moom moo di Kouka waaye ki nga xam ne moom moo di El Hadji Thioune ensemble ki nga xam ne moom moo di Tapha Tine la mu xam ne moom moo di combat bi dox ci seen diggante ak ki nga xam ne ni moom moo di Boy Niang 2 day combat la boo xam ne ni daal combat mission commando la waaye ki nga xam ne ni moom moo di Jax la mu xam ne moom moo di ci xaalis booba nga xam ne doon nañ ko séddale promoteur yi day muy 27 millions yi moom Jax la mu xam ne moom moo di ki nga xam ne ni moom moo di Pape Abdou Fall day du yoon ñu koy jox li nga xam ne ni moom moo di 5 millions waaye bu ñu demee ba tey ci xëtum lamb ak niñ koy defee saa su nekk fekk par exemple yu am solo moo di Far Boudiar ak ki nga xam ne ni moom moo di Boy Kaaf waaye bu ñu demee fi nga xam ne moom moo di ci xëtum raccord du laaj test covid 19 boobu nga xam ne daañu ko dem bëri balaa ñuy bëre ba test boobu kan mooy jël engagement boobu waaye ki nga xam ne ni moom moo di Forza moom la mu xam ne moom moo di ci ànd bi nga xam ne ni ñu ngi koy lam-lamee ci diggante Fass ak li nga xam ne moom moo di ikiri Ndakaaru day loolu bu amee moom lu ko gënal la waaye ba tey ci xëtum lamb yéen ñu ko seetaan lamb actualité lamb bu ñu demee ci jalgati lamb ka ñu fay fekk mooy ki nga xam ne ni moom moo di Bira Sène moom Bira Sène la muy xam ne moom moo di suma sañoon ba léegi lamb ji démarré na ubbi na ñu nekk ci activité bi de am na ku toog naan ko Bira ñëw na day yëkkati loxoom tey tàccu naan walaay way Bira ngi noonu actualité lamb ak Bawal TV yéen ñu koy suivre lamb te di ko suivre ci télévision mag bi nga xam ne moo di Bawal TV dule kenn bu ma topp waaye ku jooy dëpp la ko dalee Thiès Xombal Bambey altu ndangal mag sew kabak la ñaar kër daama kër saar jàllundu ak patar kër Yaasin Sambe ngewel Sambe kol dalak daru xafoor siyaare Serigne ba dellu si waat Kajoor ak Bawal Siin Saalum Fuuta ak Jolof ñëpp actualité lamb ak Bawal TV actualité